Cheikh Mouhamadal Fadal Mbacké mi ngi gane àddina le 27 juin 1888 ci dëkk bii di Daaru Salaam mu tombee ak ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci ndeyu koor ci la Cheikh Mouhamadal Fadal Mbacké mi gane àddina. bi nga xamee ni gane na àddina nag ñu wax ko ku tedd kii di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mu am ci lool mbégte ba pare wax ni Cheikh Mouhamadal Fadal Mbacké mi bu fekkoon nekk na ci beneen famille bu dul famem kon mu wëri ji ko moom Cheikh Mouhamadal Fadal. way juróom bu jigéen di soxna Awa Bousso bu nu toppee ak càllaleem mën na ni maanaam ñu ëpp ci famille boobu di Bousso bi nekkoon nañu imam ci grande mosquée bu Touba. mi ngi jànge téere bu sell bii di alquranul karim ci Serigne Dame Abdourahmane Lo ci dëkk bii di Ndam alimul xabir moom Cheikh Mouhamadul Fadal mi fa la jànge li nga xam ne moo di alquranul karim fa nekkee nag ci temps bu gàtt ci la mokkal li nga xamante ni moo di alquranul karim tax na Cheikh Mouhamadul Fadal mi bind na kaamil alquran yu bëree bëri jox ko waajuram di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye yemul ci loolu am na bis waajuram di Cheikh Ahmadou Bamba xamal ko ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam dafa bëgg nga bindal ko kaamilu alquranul karim bu dee ci wàllum xam-xam nag mi ngi ko jànge ci nijaayam bii di Mamor Diarra waaye nag bi nga xamante ne ni ku tedd ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jóge na ci géej gi woo na ko ak magam bii di Cheikh Mouhamadul Moustapha ngir saytu seen jàngum alquranul karim en même temps moom sëriñ bu mag bi ci boppam jàngal leen xam-xam aussi seen nijaay bii di sëriñ Mamor Diarra jàngal na leen xam-xam. bi nga xamee ni ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul dem na ci réew yi di Mauritanie woo na ki nga xam ni moo di Cheikh Mouhamadul Fadal ak magam bii di sëriñ Modou Moustapha sëriñ Mor Roqiya Bousso bi mu leen woowee nag boole na leen ak ay boroomi xam-xam yoo xam ne nekkoon nañ foofu ca Mauritanie ngir ñu gën faa yokk seen xam-xam foofu ca réewu Mauritanie plus particulièrement nag jëmale ko ci langue bi nga xamante ni moo di langue arabe loolu nag bokkoon na ci li nga xamante ni moo taxoon Cheikh Mouhamadal Fadal nekkoon ku géeju ci wàllum xam-xam rawatina langue arabe yemul ci loolu nag ba tax na fànn yu bëree bëri ku ci amoon ak ubbeeku la bëri woon xam-xam lool moom Cheikh Mouhamadal Fadal Mbacké ba tey bind na lu toll ci ñeent fukki kaamil waaye nag ñaar fukk ak juróom-ñett yi maanaam 28 yi way juróom la ko jébbal di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul nekkoon na koo xamante ni ku daan taral wàllum jaamu yàlla la jëmale ko ci boromam subhaanahu wa taala rawatina di ko jëmale ci li nga xamante ni moo di tawxiid parce que bu nu fàttalikoo bu baax a baax jaayam bii di Serigne Mamor Diarra jàngal li nga xamante ni moo di tawxiid way juróom wi nga xamante ni moo di Maam Thierno Birahim Daamal Daaru bi nga xamee ni ku tedd ki mi ngi dem ci géej gi Maam Thierno Birahim Daamal Daaru la leen bàyyee am na bis ca Jolof ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul woo Serigne Mouhamadou Fadal Mbacké Mouhamadul Moustapha Mbacké magam Serigne Massamba Mbacké ak Serigne Mor Roqiya Bousso wax leen wax ju yéeme ne leen li fi nekk liggéey moo koy joxe li fi nekk Pastef moo koy joxe li fi nekk jaayante moo koy joxe mu nekk kàddu yoo xam ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul daf ko jëme woon ci njabootam leen xamal ni aw sant kese wala lii laa bokk ak nit wala lii laa bokk ak ku tedd gi taxul li fi nekk nga am ko. bi nga xamante ni jotaay boobu wees na nag Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké mi dafa bind ay way jagleel ko way juróom wii di ku tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ca way wa nag ma ngi koy wax naan ko yow de yaay ki nu yaakaar de yaay ki nga xam ne tamit yaay ki nu doyloo ay buntu teraanga ak ay buntu xéewal yow yaay ki nga xamante ni yaa nu ko jox ba tax na man mi nga xamante ni nii sa doom laa jaay naa sama njureel jënde ko li nga xamante ni moo di ak taalibe jot li nga xamante ni moom nga ma war a jox aussi naaw bu ma jaayee sama njureel te googu noonu delloo naa la ko ngir li nga xamante ni moom laa bëgg a doon mooy sa taalibe ci atum 1926 bi nga xamante ni bëgg na noo taxawal jumaa ju mag ji nga xamante ne ni moo di grande mosquée bu Touba Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké def cee wane Pastef ak yitte boo xamante ne ni bu jéggi dayoo la kon aussi ci wuutu magam bi nga xamante ni moo di Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké daan ko jàppale ci projet yi nga xamante ni moo di taxawalu grande mosquée bu Touba ba tax na bi nga xamee ni ñi ngi wër carrière bi ngir mën a taxawal grande mosquée bu Touba moom mi nga xam ni moo di Cheikh Mouhamadul Fadal moom moo trouvé carrière bi fële ca dëkk bi nga xamante ni moo di Ndok ci atum 1927 bi nga xamante ni waajuram wi di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul wuy ji na boroomam ci dëkk bii di Njaareem ñu jëlee ko foofu yóbbu ko fi nga xamante ni moo di Touba Serigne Fallou Mbacké dafa wëlbatiku jublu ci magam bi nga xamante ni moo di Cheikh Mouhamadul Moustapha ginnaaw bi nga xamante ni waajuram woowu génn na àdduna di Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké jamono yooyu nag Serigne Momadou Moustapha mi moo nekkoon xalifa Serigne Fallou Mbacké daal di ëlbatiku yeesalaat ak njébbalam ak toppam ci magam ji nga xamante ni moo di Serigne Modou Moustapha mu di ko jàppale taxaw ci wetam doon li nga xamante ni moo di loxo ndeyjooram di ko jàppale ci saahir ak ci baatin
lépp li nga xamante ni magam bii di Serigne Modou Moustapha bëgg na ko rek moom Cheikh Mouhamadul Fadel mi daf ca taxaw def ca yitte def ca aussi kéemtalaay kàttanam. Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul amoon na yéene ziyaara ji soppeem bii di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mais nag mu jéewu ko def ndax bi nga xamante ni exil bi commencé na loolu moo ko empêché wax mënul woon a dem ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu am ñu mu cité woon ni bis bu may dem Màkka ñii laay àndal. moo tax ci atum 1928 Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke wax rakam jii di Cheikh Mouhamadul Fadel Mbacke ne ko yaa war a dem ci dëkk bi wala ci réew mii di Màkkatal Mukarrama ngir siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mottali aussi yéene bi nga xam ni moom la sunu wayjur wa amoon di Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke Khadim Rasoul. Serigne Mouhamadul Moustapha Mbacke yemul woon ci loolu ni ko aussi ñi nga xamante ni ñoom la sunu wayjur wi waxoon ni ñoom la am yéene ànd ak ñoom dem ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dinaa fexe ba ñoom ñëpp kenn ku ci nekk nga ànd ak ñoom te duñ am benn jafe-jafe. mu nekkoon aj boo xamante ni aj bu taaru la ci rafetaay en même temps aussi ci boroomi xam-xam ci ay boroomi daraja. mu nekkoon événement boo xamante ni bokk na ci ay événement yoo xamante ni bokk na ci ay événement yu gën a am solo ci yoonu mu bokk na ci mag ñi nga xamante ni ñoom la Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke Khadim Rasoul ni bis bu may dem Màkka yéen laay àndal. Cheikh Anta Mbacke Serigne Moulay Bousso Serigne Mbacke Bousso Alhaaji Mayoro Fall Serigne Mandiaye Diop ak Serigne Ibrahima Dia. ñii la ku tedd ki waxoon ni bis bu may siyaara ji sama soppe bi Seydina Mohamed ñii laa am yéenay àndal. loolu moo tax Cheikh Mouhamadul Fadel Mbacke daal di ànd ak ñoom dem joxe ji li nga xamante ni moo di aj fële ca Màkkatal Mukarrama. waaye nag dafa am événement boo xamante ni événement bu marquant la ci yoonu murit. ci atum 1945 magam bi nga xamante ni moo di Cheikh Modou Moustapha mooy taawu ku tedd ki dafa wuy ji boroomam. mu nekkoon nag tiis bu mag a mag ci yoonu murit. kon nag loo xam ne tiis na lool ci moom mi jëmm ji di Cheikh Mouhamadul Fadel Mbacke ndax ni mu taxaw woon ak ki nga xamante ni moo di sëñ Modou Moustapha depuis mu nekk xale comme ni leen ko waxee ñu nekk jàngandoo yarondoo ci kanamu sëriñ bi. ginnaaw bi nga xamante ni sëriñ bi jóge na fi moom mii di Cheikh Mouhamadul Fadel Mbacke mu nekk loxo ndeyjooram jege ko lool taxaw ak moom. waaye tamit ñu ànd ñoom ñaar di doxal li nga xamante ni moo di service bi nga xam ni moom la leen fi seen wayjur woo bàyyeel di Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke Khadim Rasoul. Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke génn na àdduna ci atum 1945 ci jamono joojee nag ci la Cheikh Mouhamadul Fadel mi daal di yéeg ci xilaafa gi nekk xalifa général des Mourides ci jamono joojee nga xamante ni magam bi génn àdduna ci atum 1945. projet bi nga xamante ni gënoon naa mag ci yoon wi mooy liggéeyu grande mosquée. ba tax na le 7 juin 1963 ci lañ inauguré li nga xamante ni moo di grande mosquée bu Touba bi. nekk bis boo xamante ni bisu ndam la ci képp kuy jullit rawatina ci yoonu murit. naaw bi nga xamante ni ubbi na jumaa ji moom Cheikh Mouhamadul Fadel Mbacke moom ci boppam moom moo fa doon jiite. leneen li nga xamante ni gën na cee exceptionnel moom Cheikh Mouhamadul Fadel Mbacke bi nga xamante ni moom moo nekk xalifa général des Mourides. mag ñi nga xamante ni ñoo fekkee woon ay jamonoom wax na ni jamonoy Cheikh Mouhamadul Fadel bokk na ci jamono ji nga xamante ni moo gënoon a neex ci li nga xamante ni moo di réewum Sénégal. jamono jooja réewum Sénégal neexoon na lool ndax dund yomboon na li nga xamante ni moo di koom-koom tamit amoon ko yomboon na lool ci jamono jooju nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Fadel Mbacke moo nekk xalifa général des Mourides. li yëpp nag li ko waral mooy barke gi nga xamante ni suñu borom defoon na ko ci jëmm ji tedd ji Cheikh Mouhamadul Fadel Mbacke. Serigne Fallou Mbacke soppi na lu baree bari ci dëkk bi nga xamante ni moo di Touba. nga xamee ni ku tedd ki ma nga fa woon ak taawam ba di Cheikh Modou Moustapha jamono joojee Touba kenn lotissé wu ko woon. dafa nekkoon dëkk boo xam ni da ngay ñëw rek sanc sa kër dëkk. Cheikh Mouhamadul Fadel nag bi mu nekkee xalifa ci la lotissé li nga xamante ni moo di dëkk bu sell bii di Touba. yemul ci loolu mu indi fa li nga xamante ni moo di électricité di courant. lamp yi di tàkk mbedd yi daal di leer waaye nag ku tudd dëkk tudd yoon boo xamante ni mooy dem ca dëkk ba. loolu moo tax Serigne Fallou Mbacke yéwénal yoon bu jëm ca dëkk bu sell ba nga xamante ni moo di Touba. yemul ci loolu mu def fa forage bu njëkk ci dëkk bi nga xamante ni moo di Daaru Marnaan ab forage la fa def moom Cheikh Mouhamadul Fadel Mbacke. lim si jublu nag mooy dëkk bii di Touba am ndox mu sell moo xamante ni ña fa dëkk moom la ni jëfandikoo. mais nag li nga xamante ni moo gën a marqué histoire ci li mu def bi nga xamante ni inauguré na grande mosquée bu Touba dafa jël soorool bi nga xamante ni moo gën a mag ci jumaa ji jagleel ko jëmu ju tedd jii di maam Cheikh Ibrahima Fall. lampu Baabul Muridiina. Cheikh Mouhamadul Fadel Mbacke yëmul ci loolu waaye sanc na ay dëkk yu baree bari. noonu nga xamante ni noonu la ko waajuram wii di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak magam ji di Cheikh Modou Moustapha daan defee. dëkk bi nga xamante ni moo di Ndindi moo ko sanc ci atum 1913. dëkk bi nga xamante ni moo di Bogarel moo ko sanc ci atum 1914. yi nga xamante ni moo di Ngep moo ko sanc ci atum 1930. Mérina Bobo moo ko sanc ci atum 1932. Xaayaan mi ngi ko sanc ci atum 1938. Naylul Maram 1952. Aliya 1950.
Sourang 1961 Touba Bogo 1962 lii nag Cheikh Mouhamadul Fadel Mbacke daf ko doon def ngir gën a yaatal li nga xamante ni moo di woote bi lislaam ak aussi njàngalem Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke Xaadim Rasul yemul ci sanc ay dëkk rek moom Cheikh Mouhamadul Fadel Mbacke ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci dëkk bu sell bii di Touba ci jamonoom taxul woon mu bàyyi leen noonu waaye daf leen sancaloon makkaan boo xamante ni marché Ocass moom ci boppam moo ko tuddewoon marché Ocass ba pare ñaan fa ngir marché bi bokk ci marché yi nga xamante ni ñoo ëpp barke ci dëkk bu sell ba nga xamante ni moo di Touba ba jamono ji boo demee ci dëkk bu sell ba nga xam ne moo di Touba marché Ocass bokk na ci marché ba nga xamante ni moo fa gën a siiw ca loolee moom Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacke moom ci boppam moo ko ñaanoon yàlla boroomam moom Serigne Fallou nag dafa nekkoon nit koo xamante ni nit ku ubbeeku la waaye tamit nit ku yaatu amoon ay relation ak kilifa yi nga xamante ni ñoo nekkoon fi nga xamante ni moo di ci réewum Sénégal mën nañ cee tudd ki nga xamante ni moo di Cheikh El Hadji Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu bi nga xamante ni seet si na ko ci atum 1964 bi Cheikh El Hadji Ibrahima Niass di ñibbi moom Serigne Fallou daf koo gunge ban àgg fi nga xamante ni moo di Mbàkke bi ñu agsee fi nga xamante ni moo di Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Fadel dafa wax ni fii de mosuma fee agsi ak gan waaye Cheikh El Hadji Ibrahima Niass mi dafa nekk nit ku exceptionnel loolu ma waral ma agsi fii ba Mbàkke ngir di ko gunge waaye nag damay def loo xamante ni mosuma koo defal kenn mooy damay weesu dëkk bi nga xamante ni moo di Mbàkke gunge la ba fi nga xamante ni moo di Njaarim noonu nag la ko Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacke defee gunge Cheikh El Hadji Ibrahima Niass ba dëkk bi nga xamante ni moo di Njaarim waxaat li nga xamante ni moom la waxoon mu di mosuma gunge gan ba romb dëkk bi nga xamante ni moo di Mbàkke waaye nag Cheikh El Hadji Ibrahima Niass mi dafa nekk jëmm joo xamante ni jëmm ju yara barkeel la loolu moo waral ma defal ko li nga xamante ni defal naa ko muy gunge ko ba fii nga xamante ni moo di fii ci Njaarim rax ci dolli moom Cheikh Mouhamadou Fadel bi nga xam ne mi ngi inauguré jumaa ju mag ji nga xamante ni moo nekk fii ci Touba invité woon na ki nga xamante ni moo di Cheikh El Hadji Ibrahima Niass waaye aussi ci invité d'honneur yi la bokkoon kenn nag mënta expliquer histoire Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacke ca boole woo ci premier président de la République du Sénégal di Léopold Sédar Senghor jëmm ji kenn umpalewul woon digganteem ak Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacke bu ngeen fàttali ko Léopold Sédar Senghor nekkul woon ci diine ji nga xamante ni moo di diine l'islam waaye moom chrétien la woon moom Léopold Sédar Senghor nekkoon président de la République waaye Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacke nekk xalifa général des Mourides loolu nag tubaab yi mënuñu woon comprendre benn xeetu relation bi nga xamante ni amoon na ci diggante Léopold Sédar Senghor mi ak Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacke bi nga xamee ni moom Léopold Sédar Senghor ñëw na fi nga xamante ni moo di Touba fekk si fi Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacke ci atum 1939 ba atum 1945 c'était la deuxième guerre mondiale jamono joojee bokkoon na ci li nga xamante ni taxoon na liggéeyu grande mosquée bu Touba bi daal di taxaw jamono jooju ñi ngi doon bind ay demande colon yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon waaye danoo lankoon ngir demande yi nga xamante ni ñu ngi ko doon proposé ngir mën a continuer liggéey bi nga xamante ni ñu ngi ko doon liggéey jumaa ji nga xamante ni moo nekk fee ca Touba. li ci gën a yéeme nag mooy Léopold Sédar Senghor bi mu ñëwee taxul woon mu dégg langue olof bu baax a baax daanaka rek moom daf doon jaxase olof bi ak li nga xamante ni moo di français bi def ni ko ma Serigne Fallou Mbacke bu fekkee di nga ma ñaanal ba ma nekk député Sénégal fële ca assemblée national bu France dinaa def le tout pour seen liggéey jumaa ji mën a continuer lii mën naa ni la ci la relation Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacke ak Léopold Sédar Senghor fii la commencé mais nag bi nga xamante ne nii Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacke ñaanal na Léopold Sédar Senghor ba nga xamante ni li mu bëggoon am na ko xul moom Senghor li nga xamante ni dige woon na ko ak Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacke wonu ko ginnaaw benn yoon loolu moo tax Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacke daan wax naan bu leen ko piis ne leen ko jàkk wax boobu yaakaar naa ni siiw na muy wax boo xam ne Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacke moo ko waxoon jëmee ko ci Léopold Sédar Senghor bi nga xam ne moo nekk président de la République njëkk a nekk président de la République bu Sénégal mu nekkoon relation boo xamante ne lii relation bu exemplaire la muy diggante Léopold Sédar Senghor ak jëmm ju tedd ji nga xamante ni moo di Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacke ba tey bokk na ci jëf yu mag yi nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacke jëf na ko bokk na ci 18 safar muy grande magal de Touba ñi ngi ko doon amal ci dëkk bi nga xamante ni moo di Njaarim foofu lañ ko daan amale grande magal de Touba ci jamono yi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke mi ngi fi Njaarim lañ daan màggale màggal gu mag gi Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke nekkee tamit Njaarim lañ continuer doon amale li nga xamante ni moo di màggal gi 1946 ci la Cheikh Mouhamadul Fadel Mbacke jël màggal gi Njaarim indi ko fi nga xamante ni moo di Touba màggalam gi nga xamante ni moo di Kazu Rajab ñu ngi ko njëkk a màggal ci jamono jooji moom Cheikh Mouhamadul Fadel Mbacke sax fekkee na ko soxna Sidi soxna Asto Wala Ñang moom moo njëkk a togg li nga xamante ni moo di añi ci atum 1963 waaye nag màggal gi nga xam ne moom la Serigne Fallou Mbacke mujjee màggal ci dundam mooy at màggalu 1968 at bi nga xamante ni ci la wuy ci boroomam
tey mën nañ ni barabu Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké bokk na ci barab yi nga xam ne moom la ñu gën di visiter ki fi nga xamante ni moo di ci réew mi nekkoon koo xamante ni ñëpp a ko bëggoon amul murit amul tijaan amul xaadir amul laayeen ba nii képp koo xamante ni ñëpp ngay koy tuddee doom ba jamono ji màggalam gi nga xamante ni moo ko mool boppam di màggal Kazu Rajab saa yu ñëwee ñu di ko màggal fépp ci àdduna bi rawatina dëkk bu sell bi nga xamante ni moo di Touba. Boroom xam-xam la woon waaye ku ragal yàlla la woon Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké yàlla yokk ay leeram taas na ci barkeem képp koo xamante ni yem nga ci vidéo bi rek waaye Serigne Fallou ku ciy wax it da nga ciy wax li nga ci xam rek li ci des nga bàyyi ndax Serigne Fallou géej la di ñaanal xalifaam bi nga xamante ni moo fi nekk di sëñ Abo yàlla gën ko fee yàggal lool yàlla guddal fanam may ko wér ak képp koo xamante ni njabootu Serigne Fallou la yàlla teg ci loxo te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii mooy li nga xamante ni jukki nañ ko ngir jëm ci waxtaan ak yéen ci lenn lu ñu xam ci ki nga xamante ni moo di Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké di leen ñaanal tamit màggalu Kazu Rajab bu jàmm muy Kazu Rajab édition 2025 ñu yàgg koo fekke yàgg ñëw di leen waxaat lenn nag ci jaar-jaari Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké jërë ngeen jëf ci ànd beeg Njariñ TV way leen di abonné activé cloche bi ndax vidéo bi ñu dugal ngeen mën koo gaaw jot di leen ñëwaat ak yéen ci yeneen i jàmbaar incha allah wax leen ci leen ci xam jërë ngeen